السلام عليكم سونو موك انترنتي تاي ال بولي كري لا لي انديلون بوتوكو ال بولي نين سورلا ال بولي موتاد بواف كوما كاني سالات كاني فير فينيغر اك بن نوا دو موسكاد ليغي دنجي ديف ني جيل كاني سالات بي اك كاني فير دي باليكو اك اونيون فير بي تاميت légi ma ngi jël limon doom limon def ko ci ginaar yi jël na benen xajj bi def ko ci tibu ben kuddu moutarde tibu ci nokos bi kuddu ak xajj def vinaigre ñu koy mélange bu baax nokos bi dugg ci bu baax ci eli defal ci xolam légui pexé nañ ci magina bi musal bi mo dess dañuy jël ginaam def ko ci ni baye mu mus on vous donne rendez-vous tout à l'heure légi musal nañ ba paré dañuy ñëw mahiné wat ko def na sama tibna defa na sama bari mahiné tibna tutu nokos def ci beurre ak moutarde té dama koy ñëw diw ko ci ginaar yi dama ko dama koy mahiné wat pour génné goo ginaar bi parce que ginaar mom dafa lewet té il faut ñëf deuxième mahiné pour ci afri mëna génné bu baax di dañ ko ci diw bu baax ci ginaar bi pour tangay bi té mëna séyel beurre bi dañ koy diw ci tangay bi mahiné ko bu baax ba sen dogu parena len ñaanal dogu jamm et bon appétit di xaar sen suggestion comme d'habitude rek ci commentaire yi di len ñaan ngeen abonné tamit ci chaîne bi pour d'autres recettes merci au revoir